mu mel ni mbokk mi ba tey dafay laaj ba tey rek mu dellu ci wàllu juma mu ne su fekkee ne danga ñëw fekk ilimaan bi mu ngi toog ndax dangay naafila ñaari rakka wala ñaari rakka yooyu danga koy leb boo demee ba sa kër nga fay ko ndax dañu wax ne bu ilimaan toogee ci kaw minbar bi kenn waratula naafila tabaarakallahu ñun buñ dee atte dañu koy teg ci madhabu Malik ndax li gën a siiw fii ci Sénégal mooy madhabu Malik moo tax daara yi fi njëkk yëpp moo di Laxdari Ashmawi Muqaddimatul Izziya ba ca lawal ak thani moom la ñuy jàngale ci daara yi mag ñooñu le te ñun ñëpp ca la ñu jànge kon nag tabarakallahu atte wu ci mazhabu Malik mooy gën a yomb moo tax ñu wéer ci atte bi doonte masala bi masala xilaafiya la am na ñu nga xam ne bu ñu fekkee ilimaan bi toog ci kaw minbar bi ñoom dañuy nuyu jàkka tabarakallahu mu mel ni nag ñoom fañ ko teg jërul guddal ndax defoon nañ ci ay waxtaan waaye am na fuñ ko teg waaye foofa ñu ko teg boroom xam-xamu ngir mi di ngiru imaamu Malik gis nañu xadis ba waaye seen dégg-dégg dafa wuuteeg dégg-dégg ñooñale ba tax na ñoom ñu àtte woone bu ilimaan xasee toog ci kaw minbar bi lépp lu di jëf dafay daal di nekk lu xaraam ndax mën na laa xañ tabarakallahu juma te julli ci jëf la bokk kon toog jàkkaarloog ilimaan bi bu toogee ci kaw minbar bi nga bañ a def benn dara loolu lu war la su ilimaan bi jógee nag commencé xutba su boobaa tere nañ la nga wax ñu ngi la koy tere bi ilimaan bi commencé xutba jëf ñu ngi la ko tere bi ilimaan bi toogee kon nag su ilimaan xasee toog bul def dara xatta julli lu dul ne julli woo woon suba kon boo ñëwee mën ngaa fay sa suba ndax boo fayul sa suba sa julli ajjuma du mën a baax amma lépp lu di naafila nag tere nañ la ko xatta nuyu jàkk ci mazhabu Malik tere nañ la ko kon boo ñëwee da ngay toog su ilimaan bi dee xutba da ngay déglu kon li ma jaaxal ci masala bi mooy li nga wax ne ndax boo demee sa kër danga koy fay nuyu jàkka lu ñu sopp la du farata ngay fay waaye loo xam ne dañ koo sopp nag doo ko fay moo tax kon soo ñëwee fekk ilimaan bi toog ci kaw minbar bi fekk da nga tardé ilimaan moo la jiitu ci jàkka ji ba toog na ci kaw minbar bi soo ñëwee bul julli toogal ndax tere nañ la nga def dara lu dul toog jàkkaarloog ilimaan buy xutba tere nañ la nga wax su nit dee wax nga ne ko noppil sax yaag moom yëpp ñàkk ngeen seen ngëneelu juma tabarakallahu moo tax julli googu nga xam ne julli woo ko woon mu di
nuyu jàkk ji nga waroon a def doo ko fay ndax du farata, dañ ko sopp rek, dañu bëggoon rek nga def ko, waaye nekkul loo xam ne farata la, nekkul loo xam ne daf la war. kon nag képp koo xam ne yaa ngi tënku ci madhabu Malik, saa boo ñëwee fekk ilimaan bi toog di waaj a xutba, madhab bi tere na la nga jullik naafila, tere nañ la ko. moo xam sax nuyu jàkka la, tere nañ la ko. ñëwal nga toog, ndax naafila bi dañ koo sopp, te toog bañ a def dara dafa war. lu war ak lu ñu sopp nag bu ñu dajee, da ngay bàyyi la ñu sopp def la war. waaw, da ngay bàyyi la ñu sopp def la war. naafila gi dañ koo sopp, bañ a def dara gi dafa war. kon nag da ngay toog jàkkaarloog ilimaan bi, bu dee xutba nga ne tekk déglu ko. tabarakallahu, looloy tax nga am ngëneelu juma. kon mbokk mi, ak loo mën a dégg, ma ne ak luñ la mënti wax, ak loo mën a dégg, ak borom xam-xam bu mu, bul am complexe kenn, ndax lii ma la wax moom la imaamu Malik gëm, te moom la doon jëfandikoo. ulamaul madhabi muy borom xam-xam yi tënku ci ngir mi, moom la ñu gëm. xatta cheikhuna Tijaani loolu la gëm, xatta cheikh Omar Fuuti radiallahu taala anhu, wala radiallahu taala anhuma, ba ci cheikh Sidi Haaji Malik radiallahu taala anhum, tabarakallahu, ba ci maam Abdullahi Ñas. ñoom ñëpp ñu ngi tënku ci ngir mi, te ñoom kenn du ci ñëw dugg ci jàkka fekk ilimaan ba toog ca kaw minbar ba mu naan day nuyu jàkk. dafay daal di toog, ndax toogaay ba mooy li war. lu war nag tabarakallahu, kenn du jël lu ñu sopp di ko teg ci kawam. mu ngi noonu, ndax boo ñëwoon fekk ñuy liqaamal ilimaan pour mu julli, doo nuyu jàkka, ndax taxawal nañ julli gi, qad xaamati salaatu. waaw, ndax julli gi taxaw na. kon nag boo fekkee ilimaan toog ci kaw minbar bi, julli gi commencé na, ndax julli juma mu ngi commencé ci toogu ilimaan ci kaw minbar bi. tabarakallahu. kon nag mbokk mi, loolu leen lay tontu moo di, bu ilimaan toogee ci kaw minbar, soo ñëwee da ngay toog, mais doo nuyu jàkk, bi maanaa doo julli. nuyu jàkk jooju wàcc na la, te itam doo ko fay.